jërëjëf Serigne Bassirou xam naa kon dañuy jëkkante ak waxtu rek di fàttali mbokki taalibe yi ñuy topp di ñu déglu ak seetaan ñoo ngi fii ci Touba ci Daaru Xuddoos ci kër Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Habibou Islaahu Daarayni di fédération bi lëkkale mbooleem wuntu kër yi Serigne Mbacke Madina yi ci ay daayira di fi def waxtaan andil ko soxna Naata Bintu Serigne Mbacke Madina ci teewaayu kilifa yi ak mbooleem jëwriñ yi nga xam ne ni ñoo ŋànk liggéey bi ngir waajale ko màggaluk Serigne Mbacke Madina incha allahu kon sëñ Ahmadou dañuy dikkaat ci yow rek fii nga xam ne ni foofu la Serigne Bassirou daaneeloo kàddoom ndax doy na sëkk ñu ne Serigne Mbacke Madina suñ borom mu ngi dogal mu jaar ci ki nga xam ne moo di Serigne Mouhamadul Moustapha waaye doon sëtub Serigne Touba nga wax léegi ay jaar-jaaram ak fi ko suñ borom dogal mu jaar fii mu di aw askanam wax nga itam ne ñu jàngal ko jaarale ko fépp fi ñuy jaarale góor yàlla waaye loolu day daal di dikkaat ci ay jëfam ak ay réalisation yoo xam ne ni tey jii taarix dootu ko fàtte ci Serigne Mbacke Madina yooyu boo ci tànnoon yenn rek xamale ko mbokki taalibe yi yan lay doon. jërëjëf sëñ Ablaye jërëjëf sëñ Bassirou su ko defee ñu safaat sunuy kàddu rek ci fin ko bàyyee woon mooy bëgg nu bàyyi ko xel bu baax a baax ci bañ a yéem waxtaan wi waaye nu fas ko yéene jariñoo te mooy ñu jéem a roy mag ñi liñ doon def fiñ tegoon seen tànk liñ doon dunde diine am mbokk mu baax moo xamante ne ni sëñ Mbacke Soxna da ko doon dénk fekk booba waajuram daa génn àdduna mu dem jaale ji ko muy Modou Guèye Sarr ab xaadir la bu dëkk ca Sagata sëñ Omar Sarr ba mu koy gunge ba mu génnee dañu ko Modou Guèye mu ne ko Mbacke mu ne ko la bay ko mu ne ko boo dee wut référence xool ko ci biir suuf waaye ñii ci kaw moom ku leen roy mën ngaa juum kon suñ mag ñoo ñi faaw ñu fàttaliku leen bu baax a baax toujours daay faral di wax ne rétroviseur bi ko tubaab di def ci wata bëgg lu rafet taxut daa bëgg gis la ca gannaaw faaw nu gestu mag ñu nu fi bàyyi seen yitte tey kii nuy waxtaane di Serigne Mbacke Madina ginnaaw boo xamante ne ni fàggul nañ ko loolu yi nga xamante ne ni doom mënulu ko boppam te mooy fexe ba am cosaan lu rafet mata dal jàng ñu yóbbu ko ci daaray alxuraan ak xam-xam muy fexe ba sol ci xel mi xam-xam waaye tàggat ay cëram bam nangu koo jëfe ndax meññatum xam-xam jëfe gis ni loolu itam mat naa bàyyi xel bu baax a baax ci waajuru ndaw ñi ak ndaw ñi ci seen bopp ñu xam ni foofa mooy jëmukaay ba te Sëñ Tuubaa itam daf daan dénk ndaw ñi di leen wax ne na ngeen doon seeni baay te bu leen doon seeni baay doon ak donn nag bokkul nit mën naa doon waajuram ba pare muy dund waaye doon moom gannaaw bakkan lay doon waaye sëñ bi daf leen daan wax na ngeen doon seeni baay te bu leen doon seeni baay leeral leen itam doon ak donn ni leen xam ngeen loolu luy kii waaw jox leen misaal ci xaafisul quraan bu newoon ci ab dëkk mokkal alxuraan lool bëgg ko ci xolom ba bi màggatee mu ràbb ak tëgët takk ko ci mu tiim lalam mu dagg kaamilu alxuraan teg ko ci kaw saa yu bëggee jàng day yóotu loxoom rek teg kaamil bi jukki lim bëgg a jukki jàng ba pare ajaat ko foofu bi yàlla dogalee mu faatu nag waa dëkk bi biñ dajee dañ ni amul doom fekk amoon na doom waaye benn dong la te ca njëlbeen la ko amoon ñi ko jëkk xam dañ ni am na doom ñi ko mujj xam moom xamuñu doomam mais biñ dajee ñu ne am na doom de waaye doom ji mbërum làmb la kon te saa wóote na bu baax ak waajuram ne ñu wari ko ba fekk ko ci dëkk yi wër seen dëkk muy bëre mbappat ñu teqi ko ni ko sa waajur daa génn àdduna ñu bëggoon nga ñëw ca kër ga mu solaati siram ànd ak ñoom ba mu ñëwee toog ca lal ba baayam daan toog sëñ bi nee na kooko donn na baayam ndax toog na ca lal ba baayam daan toog bu solee mbubb mu jot ko bu solew daal la mu jot waaye ne da doon fudd nag loxo ba dal ci tëgët ga kaamil ba tasaaroo ñu jox ko ni ko boole ko xamul wenn kayit wu ca ànd ak morom ja mu ni kooka donn na baayam waaye doonut baayam loolu yi la doon bañal njaboot gi ba tax waxtu wu ci nekk mu leen ko daan dénk te gis nañ ni dénkaan boobu itam doon na ci insisté ba muy génn ca tukkeem bu sori boobee bokkoon na ci lim dénkoon borom Daarul Muxti
muy sama njaboot buñ fortaatu xam-xam buñ fortaatu soxna buñ fortaatu ay tool loolu bokkoon na ci lim dénkoon maam Thierno ni ko fortaatu xam-xam sëñ bi ni ko mooy jàng ci ko xamul dara boo baree téere yoo jeexal it ñi xam dara xam nañ ñu xamoo dara ndax li nga jàng moom mokkul mu ni ko fortaatu ay tool mu ni ko mooy bay ci suuf su sàppi loo doon jàmbarit doo bari ay jaat mu ni ko fortaatu soxna mu ni ko boo doon wàllu it am sarit dong ngay jur loolu bokkoon na ci ndénkaan yi nga xamante ne ni dénkoon na ko borom Daarul Muxti ci taxawu njaboot gi ak yar leen moo tax kii ñu jaarale ko foofii ñu ko jaarale mu nekkoon fa itam ak ay nawle yoo xamante ni nii ñoo bokk cër bi leen suñ borom sédd ci yoon wi ndax daara joojee mu ne woon Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ma nga fa woon daara ja Serigne Abdul Karim mi taawub sëñ Fallu ma nga fa woon daara ja sëñ Modou Baara ma nga fa woon sëñ Abdou Assis Baara ma nga woon ca daara ja sëñ Modou May moom sëñ Masamba ma nga fa woon sëñ Modou Mbacké Gelongal ma nga woon ca daara ja sëñ Abdou Salaam moom Cheikh Mouhamadul Moustapha ma nga woon ca daara ja te da ngay gis ni ñooñee daje woon ca daara ja ba ñu delluwaatee ci seeni kër ba wuutu seeni baay da ngay gis ni seeni baay da leen a mag waaye gënuñu leen ci ak mbaax ndax kenn ku ci nekk ba mu wuutoo def na fa loo xamante ne ni semmal na ñam jamonoon teen deesu leen natt ca ña wuutu nag waaye dañ leen di xool ci ñiñ maaseel sëñ Moussa loolu la daan wax bu leen ma natt ci sëriñ bi waaye dee leen ma xool ci ñi ma fi nekkal ba may dem ñoom it dañ leen di natt ca ñiñ maaseel jamono boo ko defee da nga xam taxawaay yi nga xamante ne ni dañ taxaw te mooy fexe ba seenub xol yaañ ji seeni car yaru seen yitte kawe seen diggante ak seen borom foofu la jàng alxuraan tàmbali fa njàngum xam-xam ba sori ci lool sëñ bi door leen a yóbbu ci sëñ Tuubaa mu nattuwaat seen àllu ba ñu am ak moomu jataay boo xamante ne ni jeexital na bu baax a baax ci seenub dund te mooy boob yi mu leen di tariloo lenn ci alxuraan tariloo sëñ Cheikh sóoratu Luqmaan tariloo sëñ Mbàkke Madina sóoratu Sajda mel ni jeexital na bu baax a baax ci seenug dund mu mel ni seen njëlbeenug yar itam sëñ bi def na ci lu am solo te mooy duroos yooyu yi nga xamante ne ni doon na ko séq ak ñoom ca jataay ba ginnaaw boobu itam la leen yóbbu njaareem sëñ Moussa jële leen usnu maab yóbbu leen njaareem ca biir kër gu mag sëñ mët dem di leen fa fekk di leen jox ay leçon maanaam di leen jàngal waaye yàgguñu fa mu yóbbu leen gànnaar ñu dem fa am fa ab diir gànnaar di ardu saalixiina di réew mu yàgg ci xam-xam ragal yàlla ak mbaax yàgg fa waaye doon réew mi nag moo xamante ne ni tumuranke amoon na fa ñoom dund nañ ak tumuranke foofu bu baax a baax yoo xamante ne ni amal na leen njariñ ci tumurankeel seen bakkan ak itam yar seeni cër ci lu bare bari ci àdduna ndax regg la daa jafe te mel na ni foofee dund nañ fa ci ab coono loo xamante ne ni bëgg baax rek moo taxoon ñu dund leen ko Baye Gallo mii nee na ma léeg-léeg dama daan wax ni rabbana axrijna min hazihi al qaryat zalimu ahluha mais boo ko defee nee na Ahmed Hassan damay xajj ne ma Gallo bàyyi lu bon li ngay wax te dara waralu ko woon lu dul ay jafe-jafe yoo xamante ne ni doon nañ ko dund ci gànnaar ci léeg-léeg tumuranke ci wàllu lekk ak yeneen yu mel noonu yoo xamante ne ni daf leen doon gaar maanaam loolu lépp damay bëgg rek nit ñi bañ a wax ni liñ xam dañ leen koo sol waaye xaw a dee rek leen ko may jàng ndax jàng moom nii neexut ci bakkan waaye mënta ñàkk te xaw a dee rek moo leen may li ñu am ci xam-xam nit ñi nag dañoo gaaw ci loo wax ci kilifa ñu ni loolu dañ ko koo sol ak dañ koo fàggul waaye xaw a dee rek leen ko may seen jom moo leen àggale foofu ndax wax nañu sax heure lekk daan nañu leen indi lekk kenn ku ci nekk di jaay sa ngor goo xam ne du ma jëkk a soññe ni nañ defi nàngam daanañ ko fa bàyyi ba takkusaan jot ñu door caa jublu te loolu lépp luñ doon jàng rek la te biñ ko mokkalee amal na leen njëriñ waaye ab diir bu néew lañ fa def ñu delloo siwaat leen ci biir réew mi biñ ñëwee ci fii sëñ bi da leen a bàyyiwaat njaareem ñu ne ci biir kees ga sëñ ma dem di leen fa fekk
diggante boobu itam nag foofu lañ tàmbalee seenug jaxasoo ak sëñ Habibu Mbàkke fekk mu nekk sëñ Mat Dem sëñ Habibu di ñëw ci biir kër ga di leen joxaat ay dars leen foofa la leen toppalaate Alfiya ibnu Malik ak Xalil foofu la leen toppalaat ginnaaw boobu nag la leen sëñ Moussa andi Touba andi njaboot gi muy sëñ Abdul Ahad ak sëñ Saliou ak sëñ Chouaïbou def daara ji fii ci gannaaw kër gi sëñ Habibu nekk fa ak ñoom di leen saytu ci wàllu xam-xam nga gis ni kon fi ñu war a jaar ci jàng jaar nañ fa bañ jàngee bam sëñ bi jàpp ni liñ jàng mënees na cee sukkandiku ndax jàng du jeex minal mahdi ilal lahd waaye daf leen wax ni leen ni li ma bëggoon ci téeréb suñ borom bi suñ borom defal na ma ko li ma bëggoon ci seen xasiday maam yi ngeen def ko ci itam yàlla defal na ko li ci des mooy ngeen futti ku dem ci àll ba liggéey loolu itam ndaw ñi danañ ci jànge bu baax a baax ci ni yoon wi futti ku liggéey ci la bokk te mat naa bàyyi xel bu baax a baax futti ku dem liggéey ci la bokk sëñ Modou wax leen nag ni leen suufus nayde woo sëñ Cheikh ni ko nayde suuf sa lijjanti naa ko ba coow dana ca wees waaw bëggoon nga dem fa ndax danga ko man mu ni ko danaa ko man mu wax sëñ Mbàkke Madina ni ko kayal suuf sa lijjanti naa ko ba coow dana ca wees ndax danga fa mën a dem mu ni ko danaa fa mën a dem ñoom ñëpp barab yooyu yi ñu ne woon néewuñu fa woon ngir wuti alal waaye xitma lañ fa doon def kenn ku ci nekk la nga fa daan saytu ci ab liggéey lay tax nga xam la nga fa doon liggéey nu mu toll mooy boo ko jébbalee bañ saytu ko kañ fa yebaloon mu koy saytu moo lay wax ne la sa mbayum daaw ma nangam la loolu itam dana ci am solo trop ci xamal ndaw ñi ne leen yoon wi addiya ci la bokk ndax bari na ci gone yi fi mu doon ñoo xam ne lu ñu am lekk maam jàpp nañ seen diggante ak seen waajur moom dara doxu fa lu dul ni bu ñu amee soxla yan ko góor gi bu ñu amee dara wan ko gannaaw bu jeexee ñu del siwaat loolu itam nag taxul am barke sëñ Tuubaa daf daan wax ni alxuraan ak barke ak àjjana suñ borom da koy jaay mayewu ko te njëg gi itam du nangu nga avance ko da nga koy fay ba mu mat nga door caa jot moo lay xamal ne la mag ñi lii ñu am xaw a dee moo leen ko may maanaam coono bu rëy rëy lañ ci sonni bi xaddiril kaddi taksibul maali fa man talabal ula zahara layali loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax sëñ bi ci boppam sax wax na nabahtukum ala kaddin bada lii xablaan ara ridan mu abada yooyu yëpp dafay wane rek ni war na noo takk suñ digg war na noo gën a laxasaayu yokk suñu yitte jëme ko ci suñu borom ndax loolu rek mooy sunu avantage fi ñu jëm ndax toujours daa faral di wax ni kër goo fi dem fi mu doon nii dàll ya bari ci bunt ba kañuy booxante yoonam nekku ci ña ko lëggéey ci armeel yi tëdd li fi ne moom nun ñëpp xam na ni sunu ngóor a indiwu ko fi sunu yaafus mënu ko yàq waaye sunu yaafus du jom moo tax nu war a takku ci sàmmal sëriñ bi ndonoom li ñi foofa rek lañ tegoon seen tànk waajur woow yi nga xamante ne nii moo leen jaboote nag daf doon ku mën a yar ndax daf daan wax ni kuy yar doo yërëm looloo tax ñoo ñii mu yar jaara na leen ci barab boo xamante ne nii jamono mënatu la jeexital ci ñoom bokk ci itam ci ab yaram mooy dénk leen ñu ànd boole seen bopp te mosuñoo tàggoo njabootam mosuñoo tàggoo barab yañ doon jànge dañ doon dunde jeexital na bu baax a baax ci seenug dund ndax sëñ Cheikh ak sëñ Mbàkke Madina seenug magante mënatul ñaari ay bés te kenn ku ne gis na cër bi sëñ Mbàkke Madina joxoon sëñ Cheikh boo ko doon wër fi mu toll nii ci jamono doo ko gisaat mu amut naka noonu itam da ngay gis ni sëñ Abdou Aziz Baara moom joxoon na sëñ Mbàkke Madina cër boo xamante ni boo ko doon wër fi mu toll nii ci jamono boo tuddoo gis kenn naka noonu itam sëñ Mbàkke Madina ak sëñ Blaat gis ko loolu ñu bare bari dund nañ ko ci cër yi ñuy séddante diggante doomi sëñ Tuubaa yi ak ñi nga xamante ni nii waa kër sëñ Modou Moussa lañ teñ mag njabootu sëñ Tuubaa gi waaye teewut relation yi nga xamante ne nii dox na seen diggante ak warma yi nga xam ne léeg-léeg dafay mel ni yoon wi daf koy fàtte léeg-léeg nga dund ci jataay yoo xamante ne ni danga naan lii moom bu fekkente ni lii lañ tudde ak murit moom mat naa seetaat bu baax a baax ndax doo ca gis orma doo ci gis teggin doo ca gis dara maam ay tricas rek ngay gis daanaka ñu mel ni ñuy jouer ay film théâtre kenn ku ne jéem a nax sa morom ci jataay bi te loolu amut njariñ ndax sëriñ bi moom mënee su koo nax yombut ñu gis ne itam ni ci boole gim leen boole woon
waxaat nag ñoom ci ab jataay boo xam ne sëñ Cheikh la wéetal xamal ko ni ko àdduna dana soppiku te soppiku la baaxoo ma bëgg bu àdduna soppiku nga jiitu sëriñ topp ci yow ndax da nga ko man sëñ Cheikh ni ko danaa ko man ginnaaw bi mu wéet ak sëñ Mbàkke Madina ni ko àdduna dana soppiku te soppiku la baaxoo ma bëgg bu àdduna soppikoo Cheikh jiitu nga topp ci moom ndax da nga ko man ni ko danaa ko man ginnaaw bi mu dajale leen ñoom ñaar ak moom muy ñett mu ni la ma doon kennoo ak yéen laa bëgg nu wasoo ko muy àdduna dana soppiku te soppiku la baaxoo ma bëgg bu àdduna soppikoo Cheikh nga jiitu sëriñ topp ci yow ku ca war a topp yàlla xam na ko ndax da ngeen ko man ñoom ñëpp ñu maase ci ni danañ ko man mu ni leen kenn ku nekk ci yéen defal naa la loo xam ne mën ngaa beru bañ a tee gis sa morom te du tee sa àdduna di dox waaye bu ngeen ko defee sagalu leen sëñ Tuubaa siggalu leen ma dama bëgg ngeen ànd te yàlla tax ànd googee firndeel nañ ko bu baax a baax ànd la goo xamante ne ni ba léegi nii jamono da koo soxla àndub gor àndub nawlonte àndub wóolonte dama daan wax ni seenub ànd la tax mu am njariñ mooy sëñ Cheikh bëggut àdduna sëñ Mbàkke Madina iñaanut te ànd boo gis ñaar yooyu rek moo ko yàq mooy sëñ Cheikh iñaanut sëñ Cheikh bëggut àdduna sëñ Mbàkke Madina iñaanut ndax toppe moo gën a jafe jiitu toppe ak daraja ji ko suñ borom defal ak it wàccuwaay bi nga xamante ne ni moom la am ak ni mu effacé boppam topp ci gannaaw sëñ Cheikh soxlawul dara du yëkkati dara lu ko jiitu njaareem gii rek wax nañ fi séentu nañ fa weer ñi ko àndal di ko séentu ñu ni weer waa ngi mën dee su ko waxee fii de te sëñ Cheikh ne fi loola rek worma la waaw yooyu mat naa bàyyi xel bu baax a baax mu taxaw gannaawam itam taxawaay bu am solo boo xamante ni nii àdduna bépp mën nañ koo seere muy gannaaw sëñ Cheikh ndax li leen tàqale rek mooy sëñ Cheikh jiitu dem bar sàq mu des fi gannaaw uuf njaboot gi uufin wu rafet woo xamante ni nii jamono mat na ko bàyyi xel ndax daayira bii rek ginnaaw sëñ Cheikh lu judd waaye diirub mu fi nekk ak sëñ Cheikh du taxawalaat la neen te xool yoon wi fi mu doon ni ñu jàppee mbooloo nga xam ne daanaka fond commercial lañ ko jàppee moo xool moom ni mu ko wane woon gannaaw ngir ni bëgg-bëgg bi benn rek la te mooy jofal li ñuy sàmm ñu jofal ko képp te jàpp na ni bu kii jiitoo moom mu topp ca li ñuy sàmm dara du réer du ruur te ab sàmm nag ñaar yooyu dong lañ koy rëddal ñaari raa bu réerut ruurut boo ñëwee amuk fay waaye ñaar yooyu bu ca am moom boo dikkee danañ jëflanteeg yow la neen lu dul noonu gis itam ci màndarga mooy jàkka jooju yi nga xamante ne ni foofii la Serigne Touba waaje dem ci liggéeyam bu rëy bii nga xamante ne ni kenn ku nekk jàpp nga ni yow rek yaa taxoon sëñ bi la xasaay dem liggéey jàkka jooju yi nga xamante ne ni moo ko liggéey ba mel noonu mu doon mel ak kër gu mag goog yi nga xamante ne ni genn tub sëñ Touba sëñ Moussa dundaloon ko gannaaw bi mu ci dëkkee itam dundal googu yi mu ko dundal ak it sàmm goo xamante ne ni sàmm na ko ndono yooyu yi ci biir sëñ Maxtaar Jóob cump moo ma nettali ma dama julli ci jàkka ji ba sëlmal ànd ak moom ñu jëm ci biir kër gi nee na bi ñuy jub bunt bu ndaw boobu nee na mu geesu ma ni ma Matar ne ma ni ko Mbàkke mun ma xam nga lu ñëpp bëgg te jaayut ne ma ni ko ah loolu lu mu doon ak ku ci bëgg fooy jaar mu joxoñ ko ni ko mi ngi ci biir kër gi ñëpp bëgg te jaayut mi ngi ci biir kër gi mu ne ku ci bëgg nooy def mu ne ko xanaa topp suñ gannaaw loolu nag da ngay gis ni cër yu rëy rëy la yoo xamante ne ni suñ boroom defal na ko nga xam ne ni su ma doon tënk ay jikkoom na ma naan nit ku woyof la nit ku mën a muñ la nit ku yaatu la nit ku tabe la ku lewet la ku gore la ku dégg ndigal la loolu te yooyu mooy jumtukaay yi nga xamante ne ni moom la Sëñ Tuubaa yoroon doon ko xeexee di gëm ak tubaab bi sëñ bi ci loolu la daane tubaab bi ci loolu la tuubloo ceddo yi ci loolu yi tax boroom xam-xam yépp fekk si ko ginnaaw tawxiid ja nag te sëñ Mbàkke Madina boo ko nee jàkk xam ne aabid la xam ni itam rabbaani la mooy jëmm ji donc boo ko gisee yow sëggi xool sa bopp da ngay am kersa ndax da lay wóor ni moom ma nga ca la ko suñu borom digal yow kay yaay nattable ba xam yaa ngi ci wala nekkoo ci waaye moom boo ko nee siggi jàkk da nga xam ni la ko suñu borom digaloon moom ma nga ca yooyu nag mat naa bàyyi xel bu baax a baax ci cër bi nga xamante ne ni am na ko ak njabootuk Seexul Xadiim gi loolu sëñ Basiiru dana ci ñëw waaye daal référence daal a ngi noonu boo xamante ne ni mat na sëkk référence moo xam góor ñi la moo xam jigéen ñi la
xam naa buñ ci ñëwaatee dañ ci gën a yaatal incha allah waaye nu bàyyi foofu. jërëjëf Serigne Bassirou ci programme bu am solo boobu nga xam ne ni fàttali na ko xam naa waxtu wi moo ñu njatt rek waaye kon dinañ ko gën a yaatal sëñ Ahmadou yow itam xam naa dañ lay jox rek nga daal di tëj jataay bi nga tëj kàddu yi nga xam ne nii wala thème bi nga xam ne nii jëloon nañ ko ndax kilifa yi ñoo war a tëj ñu jéggal ma su ko defee ñu door a jox kilifa yi yaakaar naa ñaari kàddu rek moo ci des niñ ko waxee. daayira sëti Serigne Mbacke Madina yi Serigne Bassirou moom Serigne Cheikh Gaynde dina yëkkati kaddu ci seen tur ñu door a jox nag Serigne Fallou mi nga xam ne mooy waxal Serigne bi kon sëñ Ahmadou xam naa dañ lay jox rek nga daal di yëkkati kaddu yi nga xam ne nii moom ngay tàggatoo ci plateau bi. jërëjëf sëñ Abdoulaye jërëjëf sëñ Bassirou boo defee ñu safaat suñuy kaddu rek fi ñu ko bàyyee woon te mooy waxtu wu ci nekk rek. am yéene roy mag ñi ci seen jikko yu rafet yi nga xamante ni moom la suñ borom daxañoon ci seen biir te muy jikko yu am solo yoo xamante ni jamono mënu koo ñàkk bi mu commencé raar ci jamono rek lañ gis yii xew di xew bi wayef commencé jeex gis nañ xat-xat yi mu nu jural ñàkk muñ muy ñàkk xajonte ci suñ biir bi mu commencé xewit gis nga yi mu indi ñàkk yaatu gi itam gis nañ ko tab gi itam tabaarakallah mi ngi gën di law mel ni baatum ndimbal fi mu doon ni tasaaroo na ci réew mi waaye ak a néew boo doon wër ko la dimbali man ngaa sonn te ba wëttut fa tabaarakallah kon mat nañoo bàyyi xel bu baax a baax ndax seenu doylu sëñ Mbacke Madina lu ne daana ko dikkal waaye daan joxe ba jeexal te du tee mu toog ubbi ay buntam wax nañ am na benn bis boo xamante ni rek dafa mel ni nit ñi suñ borom da leen a jal ci kawam maanaam andil nañ ko ndekki te mënu ca àgg ndax mbooloo bi ku génn kaneen duggaat ba mujj ñu wax ko ni ko tee ngaa delloo bunt yi ba xewlu ci ba pare door ko ubbiwaat ngir yërëm ko loola moom ak cant yàlla la ko def ndax nee na suñu borom mënoon na koo natt muy kii xëy di seeta ji loola delloo boppam ci suñu borom la daw denc dara itam nag denc moom daw ci def dara te ñi ko miin ñëpp xam nañ ko man dund naa ci action boo xamante ni kenn ci njaboot gi laa dal dem fa suba teel ñu jàng ci école bi soufflé 10 heures ñu fekk ko foofu yi ci bayti ci néeg ñu ndi keneen dara dikkagul ne xanaa ngeen toog xaar waaw loolu dafay firndeel rek fi mu newoon dafa daan wax ni itam ni addiya jii leen di dikkal lu toll ni asaka lañ ci war di lekk li ci des lépp dañ ko war a delloo ci jaam yàlla yi loolu itam leçon la boo xamante ne ni mat naa bàyyi xel bu baax a baax te loolu la leen sëriñ bi dénkoon moom la dénkoon njaboot gi mooy lu fi ñëw soxla su mu fa fekk na ngeen ko ca def lu ca des na ngeen ko delloo ci jaam yàlla yi te sëñ Moussa mi leen yar it loolu yi ci la leen yar muy lii fi ñëw di niru am koom dañ ko delloo ci jaam yàlla yi ndax lu ñuy laaj la bu ëllëgee de du te am na ci ab xissa boo xam ne sëñ Mbacke Bousso moo yónni woon ku ñuy wax sëñ Cheikh Mbacke ci sëñ Moussa Taïf sëñ Cheikh Mbacke nag sëñ Mor Kuna mi jëkk a jiite daaray kaamil ci gànnaar moo ko jur waaye da ko joxoon sëñ Mbacke mu di fa jàng mu ni ko boo demee neel Modou Moustapha dund ba jeex na ngir mu saytul ko dund bu ñëw ca kër ga daal ni ko waaye boo demee nag nee ko la fay ñëw dégg naa bari na lool la fay ñëw la fa tali bi indi bari na lool waaye na ko wóor ni bu ëllëgee lépp dana ko layoo yooyu mat naa bàyyi xel bu baax a baax mu ni dégg naa la fay ñëw bari na waaye na ko wóor ni loolu yi ñu ko jox lépp bu ëllëgee dana ko layoo waaye la ca sëñ Mbàkke teg nag moo neex sëñ Mbàkke dañu ko waaye nag nee ko moom na am xelam dal ndax bu ëllëgee danaa doy sëkk aw layam diggam ak sëñ Tuubaa loolu mooy fexe ba li ngay am nga di ko def fi mu war a ne loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax te fii jamono toll kenn ku ne xam na ni bëgg-bëgg yi jafe bari na waaye fa tabaarakallaa mat naa bàyyiwaat xel bu baax a baax daal kon noo ngi tàllal loxo mboolem bokk yi ci ñu jéem a roy ci sun mag ñu baax ñi ci seen jikko yu rafet
waaye ñu bàyyi xel nag bis bi nga xamante ni mi ngi ñëw ci jàng alxuraan ak jàng xasiida istixfaar salaatu ala nabi lépp lu ci waay man mu ko def te yéene yool ba sunu mag ñu baax ñi nga xamante ni ñoo fi jiitu woon rawatina ci ñuy defal bis bi ak njaboot gam nga fa nekk ca barsaqul muhammadiya loolu ñu ngi ciy tàllal loxo ñëpp nga xam ne aw sas la woo xamante ni wërta booy ndax toujours damay wax ni sunuy daje moom ñaar rek war tax nuy daje mooy ñaanal bokk yi dem ak waxtaane li nu séq nun ñi fi des fun fi mën a daje rek loolu moo war a doon yitte yi ñaanal bokk yi dem ak waxtaane li nu séq nun ñi fi des nun nag li fi séq daa bari mu ne su ko waxtaane ci benn jataay waaye jataay buñ daje jukki ca dara waxtaane ko bu ëllëgee ñu waxtaane wàlla noo ngi jéggalu ñëpp noo ngi balu àq ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu